asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye borom bëgg bi yoo nekk fële ca diwaanu Kër Massar ñi nga xam ne dañ koo soxla pour seeti ko numéro moom lañ def ci écran bi ci suuf voilà mais mu nekk rek ñi nga xam nag dañ koo soxla pour jël rendez-vous loolu tam ñu koy bàyyiloo nit ñi xel parce que tam di ko message wala di ko woo pour di ko laaj loo xam ni waxtaan na ko ba pare ci chaîne bi ci ay garab wala ci ay légumes wala ci ay fruits loolu tam day compliqué te peut-être nit ki doo mën nit ñi di la woo nga leen di coupé wala doo leen jël te fekk yaa ngi ci liggéey tamit te ñu bëri bu ñu lay woo jëloo ne sa waay day dafa vidéo wax te boo ko wooyee doo ko jot fekk na bi nga koy woo mi ngi am ku mu toog di wax ak moom koo xamante ni mi ngi nekk si consultance wala demee noonu nit ki du mën a jël téléphone voilà yooyu ñu koy bàyyi xel moo tax numéro bi joxewuñ ko pour ñu koy woo di ko laaj mais dañ koo joxewoon juste rek pour ku bëgg a jël rendez-vous nga am foo mën a jaar pour jël rendez-vous mais bu dee lu jëm ci garab yi moom vidéo yi moom da ngay seetaan vidéo yi tey boo bëggee xam lan la professeur waxoon ci njariñu banaana dugal ci YouTube nga tàppe banaan tàppe professeur Ousmane Ndiaye li nga waxoon ci banaan dina génn waaw noonu la ñuy defee recherche li nga soxla ngay bind teg ci professeur Ousmane Ndiaye su la neexee sax boo bëggee mu gën a gaaw ñëw ci kaw nga teg ci sama xalaat TV su ko defee vidéo bañ ci defoon dana ñëw ci kaw a kaw nga cliquer seetaan ko waaw loolu moo gën a pratique question yi professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la dañuy ñëw tey ci plante de la semaine plante de la semaine nag garab gi ñu bëgg a ñëw mooy ginseng la garab xaw ma chinois la xaw ma ginseng yaakaar naa lañ koy wax ginseng xaw ma ginseng voilà waa rajo Dunia daan nañ ko publicité ba ma ko daan dégg ginseng lañ bëgg a xam maanaam professeur ay njariñam ci wàllu wér-gu-yaram ak utilisation nan la koy jëfandikoo ak ndax mën nañ ko am fii Sénégal waaw sëñ Pape damay njëkkee li nga mujjee laaj mooy ndax mën nañ ko am Sénégal mën nañ ko am Sénégal parce que bëri na ñu fi koy jaay def nañ ko su am na ñoo xam ne def nañ ko sous forme de capsule am na ñoo xam ne genre pilule yooyu wala ay reen aussi yëpp am na fi am na ñu ko def ay poudre rek yu demee noonu bëri na fi mais plante asiatique la en général côté Asie bi la gën a bëri fa lay jógee ak chinois yeeg yooyu ñoo koy gën a utiliser mais moom dañ ko répercuté wu ci en général lu ci ëpp ñoom ci wàllu ngóora lay dox aphrodisiaque maanaam ci wàllu ñiy sëy di gaaw a daanoo ñi kii yu demee noonu ci wàllu sexualité daal ci lay gën a dox mais njariñam ëpp na loolu am na yeneen njariñ yoo xamante ne bokkut ak loolu mais boo xoolee ñuy publicité lépp moom maanaam ci wàllu ngóora rek lañ koy publicité mais baax na ci mémoire ci xel baax na ci xel day defar xel defar mémoire day lutter contre les infections bu fekkee nit ki amagul ay infection ak yu demee noonu bu ko utiliser yàlla mën na ko dimbali dafay jàppale aussi circulation sanguine bi deret ji ni muy circuler ci yaram bi dafay ko dimbali dafay régulariser li ñuy wax tension artérielle ñi nga xam ne xëy nañ seen tension day yéeg wala yu demee noonu suñ koy jël baax na si ñoom day équilibrer aussi glycémie ñi nga xam ne dañuy amee suukar bu yéeg taux de glucose bi di yéeg buñ koy jël aussi mën na koy wàccee mën na koy régulariser mais aussi ginseng boobu tamit baax na ci stress ñi stressé wu ñëpp mën nañ koy jël di ko utiliser moom aussi baax na ci day yeexal li ñuy wax day ralentir vieillissement maanaam boo ko jëlee tax doo gaaw a màgget day améliorer li ñuy wax la vitesse sexuelle mooy li ñu waxoon sànq rek vie sexuelle bi maanaam booy sëy doo gaaw a daanu di nga am bànneex ak yu demee noonu baax na ci baax na ci aussi ci fatiguement ñi nga xam ne dañuy sonn wala ñuy gaaw a sonn wala yu demee noonu ñi nga xam ne tamit mënuñoo concentré wu am dañuy def manque de concentration donc bu ñu koy jël tamit baax na ci ñoom donc mooy garab yi nga xam ne daal yooyu njëriñ yëpp moom làmboo na ko à part sexualité bi ci gars yi di publicité yooyu yëpp da ngay gis ni baax na mën na ko traité incha allah léegi nag utilisation bi nan lañ koy jëf ñu ko bëgg a utiliser waaw utilisation bi am na plusieurs formes parce que boo demee di ko jënd am na ci yoo xam ne genre pilule la am na yoo xam ne genre comprimé lañ koy def boobu da ngay jël ay ñaar suba ñaar ngoon am na yoo xamante ni genre capsule la mën nga jël ñaar suba ñaar ngoon mais ci aussi am na ñoo xam ne dañuy am reen bi brut noonu donc reen bi boo ko amee tamit dañ ci jël tuuti di ko def infusion di ko jël par kaas suba ak ngoon moom it baax na ci donc en général yooyu mooy gën a utilisation mais waaw wala reen bi tamit am na ñoo xam ne poudre lañ koy def bu dee poudre bi mën nga jël benn kudd bu ndaw kudd bi ñuy yëngalee café jël benn kaas ba mu passé digg tàngal ndox yëngal def ci ba bàyyi ba mu sedd nga naan aussi 2 fois par jour moom it d'accord baax na alors moom comme def nañ ko ay pilule ak yooyu ay bakk moo ci ëpp sax léegi defe naa boo koy jënd ci bu dee ci YouTube bi nii ñu koy jënd yu bëri yooyu moo ci gën a bëri d'accord
si bi nga ne si wàllum sexualité si dama rappelle bi ma ko daan dégg ñu ko daan publicité RDV. garab gi ñu naan publicité di wax di ginseng la nga ko defaree. ci wàllum sexualité la sexualité la ngóor garabu ngóor ak keng xaw ma lan daal genre yoogu daal wala. non genre yëpp moom ci loolu rek lañ ko li ma ci wax nii sax ñu bëri duñ ci wax loolu. moom sexualité rek lañ lay wax. waaw sexualité laa ko déggoon. waaw mais nag romb na sexualité kese aussi. macha allah loolu am na solo comme disponible na fii rek. waaw loolu yow léegi moom bëri na fi moom macha allah. macha allah comme professeur. ñu lay bàyyi nga tàggatoo fekkee am na loo ci bëgg a yokk pour ñu ñuy suivre après bi vidéo bi di ñëw. ñu ñëw ci rubrique sexualité ñëw ci infection chlamydia. incha allah donc waa Pape ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziaraat di leen joxaat dig daje ci beneen émission bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. aleykum wa salaam wa rahmatullah.